bismillah barke borom Touba fas yéene wayal sëriñ Moustapha Mahmoudan yaa sayxuna Seex Moustapha sunub sëriñ dellu si nañ di santati sunub sëriñ yaa sayxuna Seex Moustapha sunub sëriñ dellu si nañ di santati sunub sëriñ di santati yàlla mi jox nu ab sëriñ bu baax ci nun bi nuy digal lu am njariñ du bàyyi mukk aaye ab safaan Seex Moustapha nun noo ngi nii di sàkku ñaan ci yàlla buur defal ñu njub bañ mën a aw ci ndigalam sorib safaan ak jëf yu ñaaw noo ngi fi nun ci sa wanag di xaar ndigal mu ñëw ñu tëb song mu jeex xaaraan ndigal Seex Moustapha ki nuy digal li gën ci nun moo tax ñu miin ko bëgg lool jëmam ji ñun jàngale alquraan a tax ñu sopp la ak xamle Seex Bàmba mi tax ñu topp la ñun ndaw ñi nun li nga ñu def moo tax ba nun gisuñ keneen xamun keneen noo ngi fi nun di santati man sant naa yéen sant leen ku def lu dul sant na xam ne sant a gën nan santati allahu buur bi ñuy dundal moo ni rayit moo ñu la wan ñu lay jëfal tey sant rekk boole ci feeñaluk cofeel giñ am ci yow tey bëgg ci yow laa doon jotal bur yàlla ne ku sant man ma dolli ko Seex Moustapha nun sant nan la seere ko ñun ñoo ngi ñaan sa fan wu gudd lool nga wér ba yàlla buur ngërëm la yow ngërëm lu wér amina amina bi jaahi Moustapha salla alayhi rabbuna ka Moustapha nan santati sant la Mbàkke moo ñu war ku def lu dul sant la yow xamul lu war na yàlla buur dolli la ay maqaama ci darajay ka ahmadul qadima waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hëb lana xusnal xitaami rabbana wa dalliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi allahumma salli ala sayyidina